Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Fall Cheikh Ibra Fall raw nag maasam Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Fall inna suyooxa wa ashaaba suyooxi maan ñooy say jaraaf nga di chef yaaram binam Fall si wal bakiina hum saadaatuna abadan nga xam ne doo ñoom du yow yaaram binam Fall jamiu jiilika fii juudin wa fii karamin leewoon na ñook yow nga daan yaaram binam Fall leewoon na ñook yow nga daan Cheikh Ibra yaaram nga nam Fall kula sawaadina wal bidaani maasarim ñoo seede wax lii ci yow yaaram nga nam Fall ñoo seede wax lii ci yow yaaram nga nam Fall in xaala dayfun salaamun hinda bayti kasa ma yaadi saafoonte ak ñoom Cheikh binam Fall ina rijaala sidaadul mukrimiina maan lamboon na ñoog yow nga wub leen Cheikh binam Fall lamboon na ñoog yow nga wub leen Cheikh binam Fall Cheikh Samba Diarra Mbaye ne na rijaala sidaadul mukrimiina maan lamboon na ñoog yow nga wub leen Cheikh binam Fall te taawalu kulum li nay li baaxi kasa te kenn jotul la ci xel Cheikh Ibra Fall yow yaaram nga Cheikh Ibra Fall yaaram nga yow yaaram nga nam Fall xarcaaran ka si daadul laxu yaaw maan nga dend leen naka der yow yaaram nga nam Fall wa min hataayika awlaadu damin yaa taw di daw diraam ba fi yow yaaram nga nam Fall awlaadu karmi habidun inda bayti kasa tayit lingeera ji seyni Cheikh binam Fall wa kullu man qadra maa xad unil tu yakun di roy ta xam ne du yow yaaram nga nam Fall wala yu daanika fi asal hatadun bur yàlla moo la ko may yow yaaram nga nam Fall wa man yu mayi ala man xat unil tuuna na mus mu xam ne du yow yaaram nga nam Fall inal wufaada jëmeen waa fi xiina taw di déglu tay sa ndigal yow yaaram nga nam Fall wala yu xaalifu amran man amarta fa ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh binam Fall Cheikh Samba Diarra Mbaye ne ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh binam Fall waataaj waadu axraani samaani man deful werante ci lii yow yaaram nga Cheikh Ibra Fall yaaram nga yow yaaram nga nam Fall Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na alul hawaiji jaawu laazimina buka fi yow ku dellu si dayre Cheikh binam Fall lakal wilayatu bayna naasu zahiratan sag wàlliyoo njëkk a feeñ Cheikh Ibra Fall yow yaaram nga Cheikh Ibra Fall yaaram nga yow yaaram nga nam Fall lakal wilayatu bayna naasu zahiratan sag wàlliyoo njëkk a feeñ Cheikh Ibra Fall yow yaaram nga nam Fall ahlul balaaxati wal ash'ari xaatibatun mosuñu fee wax bu mel nii Cheikh binam Fall hum yam dawaka faqat lakinnahum jahilu yées nañu lii ma la wax yow yaaram nga nam Fall Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na hum yam dawaka faqat lakinnahum jahilu yées nañu lii ma la wax yow yaaram nga nam Fall xadd fuqta heeruna fii juudin wa fii karamin samaas gi tey yaa ci sut Cheikh Ibra Fall samaas gi tey yaa ci sut Cheikh Ibra Fall samaas gi tey yaa ci sut Cheikh Ibra yaaram nga yow yaaram nga nam Fall samaas gi tey yaa ci sut Cheikh Ibra yaaram nga nam Fall xat caa zikru ko fii sarxin wa fii xarabin sa tur wi dem na basaam Cheikh Ibra Fall yow yaaram nga nam Fall lam yam don shora kullal kirami man
ma way la man yaa ma saf Cheikh Ibra yaaram nga am faal Cheikh Samba Diarra Mbaye neena lam yam na soora kulul kiraami man ma way la man yaa ma saf yow yaaram nga am faal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.